Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-ikhwata al-mushahidina wal akhawati al-mushahidat. Fi bidayati hadhihi al-halqa nuhayyikum bit-tahiyya al-islamiyya wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. Wa nas'aluhu wa huwa al-'aliyyul kabir an yataqabbala minni wa minkum salih al-a'mal innahu wali dhalika wal qadiru alayhi. Bokk yi nooy dellusiwaat ci jataay yi ñu baaxoo di amal fi zilaali aaya muy ay jataay yoo xam ne dañuy jukkat di jukki ci alquranul karim dañuy jukki ci alquranul karim yennati laaya di ko leeral. Sunu borom yàlla subhanahu wa taala ci saar wi nu nekk muy baqara am na laaya ju màgg jum ci indi joo xam ne moo gën a màgg ci laaya alquran yi muy ayatul kursi yi mu ubbee ko turam wi gën a màgg muy allah. waaye néew na laaya ju mel nii ci alquran ndegam am na ci mën naa ne sax amu ci di laaya ju màgg joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax kenn ci saxaaba yi ne ko ndax xam nga jën laaya gën a màgg ci alquran mu ne ko xanaa yàlla ko yonenteem di moo xam. aha kay kooka dana yàlla da ko dimbale da ko tawfiixal mu ne ko aha kay xam naa ko de mu ne ko jan laaya la mu jàngal ko allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mu ne ko li yahnika al ilma abal mundir noo ngi lay ndokkeel lii da xam-xam bu rëy rëy la bu la yàlla tawfiixal ndegam xam nga ne ayatul kursi moo gën a màgg ci alquran. aaya ji bokk julli di ñu bari ñu ngi koy jàng bu jullee ba noppi waaye léeg-léeg li leen di raw rek mooy ñàkk xam maanaam yi ak ñàkk a dund maanaam yi yàlla noonu yàlla dimbalee xam maanaam yi xam gu wóor waaye dimbalee noonu dund ko. borom bi nga ko ubbee allah yàlla mel na day xamle moom mooy kan moom yàlla mu ne laa ilaha illa hu loolu yàllay xamle ci boppam muy laa ilaha illa hu dëgg-dëgg mooy ak dund dëgg-dëgg xol yi ko yeyoo rek la ko yàllay defal. xooli saxaaba ye borom bi nee na wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu axaqa biha wa ahlaha. xol bu yeyoowut laa ilaha illallah borom bi du ko ji du la ko jiwal baat bi ci boppam aw jiw la. alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba garab la aw jiw la buñ ko jiyee ci xol bi rek wànqaas yi day daal di nekk wànqaas yu yànji sëq lool meññant ma moom neex ma foog ko takk weesu na ko tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha ndax yàlla di ko leeral ci alxuraan moom baat bi ci ay anam yu bari yu bokkut. allahu laa ilaha illa hu yàlla turam bu màgg woowe di allah nga xam ne buñ ko tuddee rek nga yëg ne tudd nañ ku màgg ku kawe ku rëy ku bind lépp moom lépp. borom bi ne nag kooku day muy allah moom yi amul kenn ku ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga lépp lu ñuy jaamu yeyoowul jaamu ga kenn rek moo yeyoo ak jaamu muy moom laa ilaha illa hu. te jaamu nga jullee nga ci biir woora nga ca biir joxe asaka nga ci biir woor dem màkka nga ca biir jaamu yàlla yu bitti yooyu ak yooyu xoli wéeru tawakkul wa ala allahi falyatawakkalil mutawakkiluun ragal fala taxshawun naasa waxshawun alxawfu fala taxaafuun wa xaafuun al inaabatu wa anibu ila rabbikum jébbal sa bopp fa lahu aslimu waxut fa aslimu loolu ne fa lahu aslimu jël leen seen jëmm yi ngeen jébbal ko borom bi ko moom. ku def loolu wàcc nga ku jël kala moom nga jébbal ko sa jëmmu wàcc nga. ku moom lépp kenn du ko sedd ku moom lépp da nga koy jox lépp ku moom lépp soo ko seddee dana mer jox ko lépp yàlla moom lépp.
alxayyu mooy aji dund ji nga xam ne dundu dëggantaan lay dund nga xam ne lépp luy dund moo xam suuf la suy dund moo xam nit kuy dund la moom yi di alxayyu moo lay may ak dund moo lay jox aslëf ci ak dund nga dundandi rek waaye da nga fiy jógee da ngay faatu dundam googu mooy dundu dëgg-dëgg moo tax mu def ci alif ak laam alxayyu boo demee ca suratu Gaafir mu ne huwa alxayyu moom dong ngay dund ndax dund gi ak faatu jiitu ko te ak ñàkk jiitu ko te ak faatu du ci topp bu dee doomu aadama nag dundam gi am na diir bu yàgg boo xam ne dundut su dundee itam day dem ba yàgg mu faatu kooku wax dëgg dundam gi day mel ne rek courant bi nga xam ne waa Senelec ñoo la ko xëccal wallaay boo amee looy niitoo ci sa biir kër daa fekk mu neex leen rek buñ coupé woon rek nga ñàkk courant yàlla itam dund gi mu may doomu aadama ngir doomu aadama war a am lu mu taxaw fii ci àddina jaamu ko moom yàlla jaamu ko ànd ak wéetal ko dund googu bu waxtu wa jeexee rek da koy jël te loolu mu ko mayoon ci dund santoon ko ay jaamu yàlla yu muy taxawee ci biir dund googu ci la koy laajaat ëllëg yowmal qiyaam buy jàll ci lay jàll buy ñàkk jàll ci lay ñàkk jàlle alqayyum mooy ki taxawe lépp jant ba buy génn mooma buy suux mooma buy taw moom mooy santaane ñuy wàcce taw bi bu gàncax di sax mooy saxal gàncax bu amee ko ëmb ba war a imbi wallahu axrajakum min butuni ummahatikum wallahu anzala min as-samaa'i maa allahu alladi yursilu riyaha fa tusiru sahaba wallahu alladi arsala riyaha fa tusiru sahaba buy gelaw mooma moo sant ngelaw la muy gelaw wa arsala riyaha la waaqix noona lépp lu yëngu ci kaw suuf si moom la mooy taxawe lépp bu amee malaaka mu wàcc di am ku muy rey moo ko jox ndigal bu amee kuñ rob ci suuf ba yàgg suuf lekk yaramam moo jox suuf sa ndigal ne bu joxul suuf sa ndigal kooka ba fa amoon junni àdditam suuf sa doolaal yaram wa bu amee malaaka yu wàcce taw ba moo leen jox ndigal bu dee am malaaka yoo xam ne si dañ ñëw di joxe waxyu mel na Jibril moo joxe ndigal la kon lépp mooy saytu alqayyum mooy ki nga xam ne mooy taxawe lépp mel ne daa gën a firiwaat alxayyul qayyum mu ne laa taaxuduhu sinatu wala nawm moom day gëmeentu moom day nelaw du ko laal maanaam du ko xolobaat bi laa taaxuduhu sina ni nelaw di axsoo nit nga xam ne buy ñëw doo ci man dara faaw nga nelaw loo doon kilifa soo amee tegale ay fan yoo nelawut boo nekkee ci biir mbooloo sax boo metul nelawee dana la fa gàcceel ndax da ngay jekk-jekk rek këlëng da lay ax borom bi nag nee na nelaw du ko jël ak mënu koo jël mënu koo not agsi ci moom ci anam goo xam ne si sañ bañ lay doon du gëmeentu du nelaw xool yàlla di waxe fii waxoon ne laa taaxudu sinatun wa nawmun laa taaxudu sinatu wa nawmun nga xam ne kon day mel ne bu ñu bokkee daja lay dàq muy gëmeentoog nelaw waaye mën naa gëmeentu te du nelaw wala mu nelaw te du gëmeentu ñaar yépp la dàqandoo maanaam lii du ko laal lee du ko laal du gëmeentu du nelaw kooku moo mën a saytu jaam ñi kooku kuy dénkaane dénkal kooku kuy dénk sa bopp dénk ko kooki nga xam ne gëmeentuwut nelawut dara ump ko lépp moo koy saytu laa taaxuduhu sinatu wala nawm seetal bu fekkoon ne doomu aadama dañ koo dénk ab barab ne ko dañoo bëgg nga saytu ko su nelawee rek dees na rekki loole ñu ko dénkoon ci ay loxoom ndax koo xam ne daa nelaw moom wax dëgg mënatut a xam la ñuy def ak la ñuy bàyyi su borom yàlla subhanahu wa taala moom dara luy am fenn di ko ëmp amut du xob yu wadd du meññant muy génn du doom joo xam ne daa war a juddu
wa ma taxruju min thamaratin min akmamiha wa ma taxmilu min untha wala tadau illa bi ilmi wa ma tasqutu min waraqatin illa yalamuha. amul fépp woo xam ne ma ngi ca biir lënd mi suuf ya, amul luy tooy amul luy wow lu may nga xam ne noppi woon na ca démb ba bindoon ko ca lawhul mahfuz. wala habatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. alxayyul qayyum laa taaxuduhu sinatu wala nawm. asamaan yeeg suuf yi li fi nekk lépp moom korte ko moom. waxut maa fi samawati wa maa fi l ardi lahu dane lahu maa fi samawati wa maa fi l ard. dafa jiital xabar yi mooy lépp lu ci asamaan yi, malaaka yaag al baytul maamuur ak al kursiyo al arsh ak lépp loo xam ne ma nga ca asamaan daal borom bee ko moom. moom goo xam ne du moomu rek mënoo ca dara, waaye moomu di ko saytu ak di ko xam la. lépp loo xam ne mi ngi ci suuf itam borom bi da ko moom ba noppi di ko doxal. bu géej ga yëngu mooma, bu dex ga ñàkkee ndox wala mu xëy ndox ma gën a bari mooma, buñ ne jant ba leer ga dem na mooma, buñ ne weer wa dem na leer ga dem na mooma. lépp luy xew daal moom ci bopp moo koy xewal, moo koy amal itam. mu ne ana kan moo ñemee tiinu kenn fa moom di ñaaj di jaay ab sañ-sañ naan nañ ma tinul kii te fekk moom yàlla ci boppam joxu la ndigal. baraana malaaka mu nekk ci asamaan, baraana malaaka mu nekk ci asamaan yi. wa kam min malakin fi samawaat, seen tinu jëriñu tus laa tughni shafaatuhum shay'a illa min ba'di an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yarda. xanaa yàlla joxe ndigal rek ba noppi gërëm. malaaka yi ku gën a jege borom bi ne wala yashfa'una illa liman irtada. du ñu ram mukk lu may koo xam ne yàlla ci boppam moo gërëm kooka. kenn sëñ ta ram kenn fa yàlla te joxewu ci ndigal. dana joxe ndigal ci ki ñi ram, waaye dana jox ndigal ka koy ram. ñaar yooyu ñooy daje. man dal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. borom bi tekki ne lépp loo xam ne mi ngi ci seen kanam, lépp loo xam ne mi ngi ci seen ginnaaw, lépp xam naa ko. li jàll jamono ba aadama nekkee ci kaw suuf la ko jiitu lépp suñu borom yàlla xam na ko. li ci seen kanam te ak seegut masiixu dajaal mi ñëwagut ak mandarga bis ci nga xam ne kenn gisagu ko yawmal qiyaam ak taxawam ak innahum yarawnahu baida wa naraahu qariba yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. te bindee fi kenn mënuñoo peeg dara ci xam-xamu yàlla boobu lu may la ko ci soob rek. wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. mu ne kooku day màgg na màggaay goo xam ne àgg na ci gàngunaayam ga moo gën a yaatu asamaan ak suuf. te asamaan ak suuf moom mii day sàmm ga ko yàllay sàmm, saytu ga ko yàllay saytu doonut lu ko diisal. wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma. dëgg-dëgg kooki mooy al ali moom rek a kawe. dëgg-dëgg kooki rek mooy al azim moom rek a mag. wa huwa al aliyul azim. al kursiyu dafa tàmbulee ci yàlla yam ci yàlla. te mën nañ ne maqta boo ci jël rek dana am damir bu ko yeewale ak allah. allahu laa ilaha illa hu. gis nga illahu. allahu laa ilaha illa hu. allahu alxayyul qayyum. allah laa taaxuduhu, gis nga huuji sinatu wala nawm. allah lahu ma fi samawati wa ma fi l ard. allah man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih. allah yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum. allah wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa. allah wasica kursiyuhu samawati wal ard. allah wala yauduhu xifzuhuma. allah wa huwa al aliyul azim. mbokk jullit yi yal na yàlla defal ndimbalam, defal nu tawfiqam, yokk ñu ak wéetal ko, yokk ñu ngëm, saxal na ci ba keroog ñu koy wuy ji moom yàlla subhanahu wa taala. wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin.